بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa ta'ala, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màgg mi subhaanahu yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere wu am solo mooy kitaabu tawxiid, muy téere boo xamante ni ki ko taalif di kanfore l'islam boobee di Muhammad ibn Abdul Wahab, mu taalifoon ko nag mbokk jullit wi ngir leeral ci ndeslaayu diine l'islam muy wetal yàlla, kennal ko ci jaamu gi nga xamante ni war na ca ñoon ñu jaamu ko. yàlla nag ci mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt ba tolloon nag ci bunt yi nga xamante ni moom borom téere bi yàlla na ko yàlla yaram ubbi na ko da ci xamle nag leerot ci alquran ak sunna ci ay atte yu dellu rek ca gisaanekat yeeg bu xaaba yeeg ñay woote xam le faddu, waaye it atte yi nga xamante ni day dellu rek ci ñay dellu ci ñooñu di leen laaj wala di dëggal seeni wax. xanaa nag ñu fas yéene wakkeelu ci borom bi subhaana yeggali li des ci bunt wi di ko ñaan moom borom bi subhaana lépp loo xamante ni mu fi jub mu nekk lu dëppoog li wér, waaye mu nekk loo xamante ni lañ cay sàkku mooy ngërmane borom bi subhaana moom kott walis leneen wala keneen. tafaddal yaa walad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على من قام بالدعوة إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. ما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الكهان ونحوهم. وبعد كلام قال البغوي رحمه الله: العراف الذي يدعي معرفة الأمور بمقدمات يستدل بها على المسروق ومكان الضالة ونحو ذلك. نعم. mbokk jullit wi de fii de Ibn Abdul Wahab dafa rotal aw wax boo xamante ni ki ka wax mooy al-Baghawi. al-Baghawi nag mbokk jullit ni mu ngi tudd al-Husayn ibn Mas'ud al-Farra, nekkoon boroom xam-xam bu mag, bind na ay téere, bokk na ci tafsirul Baghawi, bokk na ci téere boobe di sharhu sunna. al-Baghawi mu ngi gaañu ci atum 800 ak fukk ak benn. al-Baghawi boobee nag lii Ibn Abdul Wahab tuxal ca moom mu ko wax ci téereem boobe di sharhu as-sunna. naam, li mu wax nag moom tuxal ko ci al-Baghawi ak li Baghawi wax ci téere boobee xaw na wute tuuti rek, xaw na wuti tuuti. fii nag al-Baghawi da lay wax lan mooy al-arraaf. arraaf ci façon gisaanekat yi la bokk, ñuy wax ca li nga xamante ni lu fàddu la. moom al-Baghawi mu ne kookee al-arraaf buñ ko waxee
mooy alladi yaddaci maarifata al umuur mooy koo xamante ni moom la may woote woo mooy xam mbir yi lu mu namm nag ci mbir yi mooy mbir yoo xamante ni dafa fàddu mbir yoo xamante ni naam kumpa la waaw lan lay def mu ne bi muqaddimatin yastadillu biha boo demee ci téere Baghawi day wax bi muqaddimatin wa asbaabin mooy ni moom moomee di woote xam ay mbir yu fàddu yoo xamante ni kumpa la moom mi woote ni xam nañ lu ni mel lan lay jëfandikoo ay mbir la rek yu muy teg ak ay sabab yu muy def lu mel ni lan lu mel ni xool biddéew yi xool biddéew ndax daje nañu ndax tàkkalewu nañu fan la biddéew bi fenqe ak yu ni mel fan la sowee ak yu ni mel ginnaaw loolee nag mu ne nangam ak sàngam mooy xew wala nangam ak sàngam dina am wala lu ñu tuddee az-zajr mooy fekki pitax yuuxu leen ñu tëb wala picc mu daal di wax nangam ak sàngam wala lu ñu tuddee ab tarq mooy di rëdd ci yoon wi ci suuf ay yoon yu bare yu jaxasoo ginnaaw gi mu xool ko wala mu fomp ci lu ko neex ndaa di wax ni nangam ak sàngam ak yeneen mbir daal waaw yooyu lay def muqaddimaat yooyu loolu mooy muqaddimaat ak asbaab mooy mbir yu muy teg ci kalam wala ay sabab yu muy def nee naay bu ko defee dina ko may mën a xam li nga xamante ni mooy kumpa ci yooyu nag lay tegtalee pour wax ni li ñu sàcc mu nga ca barab sàngam mu nga ca toolu diw wala mu ngi dëkk sàngam wala moo barab sàngam wala li réer makaanu daal mooy li réer mooy nag bi réer naam wala gëléem gi réer wala li réer daal wala pochette bi réer mu ngi ca barab sàngam gis nga nag mbokk jullit bi wax ji al-Baghawi wax boo ko settantalee comme nu ko yenn borom xam-xam yi wax dafay mel ni al-Baghawi dafa la bëgg a wax ni ki ñu tuddee arraaf mooy kii wax ni moom xam na mbir yi nga xamante ni fàddu na te weesu xam nga buñ ne lu ñu sàcc mooy ni weesu na ba pare buñ ne lu réer mooy réer na ba pare kon boog dafa mel ni Baghawi da lay wax ni al arraaf buñ ne arraaf mooy gisaanekat woo xamante ni moom la may woote woo xam na ko ci kumpa mooy lu weesu mooy lu réer lu ñu sàcc ba pare lu réer ba pare mu ne laa boo demee bërëb sàngam ak bërëb sàngam am na ñu koy def Sénégal am na yu ñuy def sax yeneen Sénégal waaw am na yeneen yu ñuy def Sénégal waaw dañuy indi waa ji mu ñëw ci kër gi indi benn mbir xaw ma fàtte naa nuñ koy tuddee ku ne dugal loxoom kuñ ne kërëb loxoom rek ñu ne kii moo sàcc mbir mi kërëb loxoom ñu ne moo sàcc mbir mi yooyu indi nay coow ci kër yoo xamante ni tas kër yoo xamante ni warata woon tas waaye sa ñii nga xamante ni dañoo génn topp ñoo ko tas waaw ñoo ko tas waaw mu ne lii daal mooy waxu al-Baghawi tafaddal ya walad wa qiila huwa al-kaahin loolee boo delloo ci Fathul Baari di nga fekk wax jooju ñenn ne nañ arraaf buñ ko waxee mooy kaahin loolu romboon na fii yenn borom xam-xam lu ñu gis mooy ni buñ ne kaahin ak arraaf benn la ñoom ñooy koo xamante ni la may woote woo mooy xam kumpa moo xam na kumpa gu weesu la kon li nga xamante ni réer na wala nangam ak sàngam yu passé daal wala kumpa goo xamante ni ñëwagul fàddu lu ñëwagul waaw ñoom nee nañu kaahin ak arraaf ñoom ñoo yem benn lañu naam waaye nag wax jooju mënuñu ko boyeen li tax mënuñu ko boyeen ndax léeg-léeg day ñëw na ci ay xadis yonent wax man ata arrafan aw kaahinan ku ñëw fekk arraf aw kaahin mu tudd bii ak bii tudd boobu mu leen tudd day wane ni ñoom ñaar mën nañu bañ a bokk maana ndax nag doo wax ku ñëw fekk si Muhammad ak wala Muhammad déedéet boo ne Muhammad ak Muhammad mooy Muhammad bu jiitu bi ak bu mujj bi bokkuñu waaw loolu lay arab di wax al atf yaqtadi al mughayara bu ñu dendalee ñaari mbir rek mu ne bu ne ci ñoom ñaar ak wute nag beneen wi de waaw léeg-léeg nag mën nañu bokk maana comme nu muy ñëwee comme nu mu weesu woon comme nu muy ñëwee bu soobee borom bi subhanahu wa taala
waaye daal am na ci yenn ci borom xam-xam yi yu jàpp ni arraaf ak kaahin benn lañu lan mooy seen maana mooy képp koo xamante ni mu ngi wax di woote woo ca boppam moom xam na loo xamante ni lu fàddu la lu fàddu loolu moo xam ñëwagul muy nawet gi di ñëw mu laa nawet gi di ñëw de dana neex waaw Sénégal dina taw ba naat naam nangam ak sàngam wala li weesu nit ñëw ne ko man de barki démb dañoo sàcc sama dama dem maketu caaro yu bële ñu sàcc sama kalpe mu ne loolee mu ngi sam-sam waaw lu weesu naam yow la والكاهن هو الذي يخبر عن المغيبات في المستقبل waaw ñenn ci borom xam-xam yi nag ñu ne kaahin moom mooy xam nga wax nañ la waxu Bagawi bu jiitu bi buñ ko settantalee dafay mel ni li mu bëgg a wax foofee comme ni ko yenn borom xam-xam yi déggee mooy arraaf moom mooy koo xamante ni gisaanekat boo xamante li muy seet moom di ko wax mooy lu weesu sàcc nañ la tafu nañ la naam sa doom réer na waaw dem na réer ba pare loolu pare na mun la sa doom ji de mu ngi fale naam mu ngi ca barab sàngam wal kaahin nag ñu ne kaahin mooy koo xamante ni moom li muy wax ca li fàddu li muy woote woon xam na ko di ko wax nit ñi di ko xabaare nit ñi ca li fàddu mooy li ñëwagul mooy ñooñu fees si télé yi rek ñi yore ay carte mariage ak di baat rek mooy jigéen yooyu nga xamante ni li leen war dem toog seen kër naam bañ a feeñ ci télé yi naam wala ñeneen ak ñeneen borom dara yi borom numéro yi ne Parcelles Assainies lañ dëkk naam ak yu ni mel di wax lu xew ñu ne lii mooy élection yi di ñëw nangam sangam mooy am naam Sénégal bi football ak Botswana bi naam nii mooy am wax yoo xamante ni dara amu ci ñëw ñu ne ñooñu ñooy kookee mooy kaahin mooy kii wax kumpa koo xamante ni ñëwagul amma bu nekkee li weesu lay wax ñu ne loolee mooy arraaf naam lii nag wax ji boo demee tamit ci saxu sunna bu Bagawi danga ko fay fekk naam wa qiila huwa alladi yuxbiru amma fi damir mu ne ñeent ci borom xam-xam yi nee nañu moom kaahin boobee mooy wala arraaf mooy koo xamante ni dalay wax loo xamante ni dalay wax loo xamante ni moom nga nëbb sa biir xol boo ñëwee mu ne mu ne yow de yaa ngi jàpp nangam ak sangam sa biir xol waaw yow yaa ngi bëgg a yow temps yi yaa ngi préparé dem tukki dem Tambacounda temps yi yaa ngi bëgg a nangam ak sangam waaw yaa ngi bëgg a nangam ak sangam waaw ñu ne kooke mooy arraaf bi naam وقال أبو العباس ابن تيمية رحمه الله العراف اسم للكاهن والمنجم والرمال ونحوهم ممن يتكلم في معرفة الأمور بهذه الطرق mu ne Ibn Taymiya boo delloo ci téere boobu ñu dajee ci ay waxam tuddee ko Majmu' al-Fatawa dafay wax foofee Ibn Taymiya nag foofee dafay wax ni nee nañu al arraaf bu ñu ne arraaf mooy gisaanekat tur la woo xamante ni ëmb na façon gisaanekat yi yëpp moo xam kaahin la kuñ tuddee kaahin buñ ko waxee ci cosaan mooy kii wax kumpa goo xamante ni ñëwagul wala munajjim kii xool biddéew yi di wax waaw kon borom horoscope yeeg yu ni mel war rammaal mooy ki nga xamante ni day dem nag ci suuf di rëdd ay rëdd di wax wa nahwihim ak ñu mel ni ñoom mooy borom tani yeeg ñi tani jël ay pettaaw yëngal wax ay wax ak ñeneen borom calcul yeeg yu ni mel ñépp koo xamante ni daal ci yooyu la nekk di wax ci yoo xamante ni moom xam na mbir yi di ñëw wala yu weesu kumpa yi ci yoon yi muy aw ci yoon yi imma xool bi déew yi imma bi pettaaw la imma rëdd ci suuf la imma jinne mooy ñëw dee ko ay wax mu daal di ci jàpp di wax nit ñi ñooñu ñëpp mu ne ñenn ñi nee nañu loolu mooy arraaf waaw loolu mooy ñooñu ñëpp dañ ci dugg wax ji lu muy tekki mooy ni buñ ne arraaf tur la boo xamante ni yaatu na ëmb mboolem seen kuy wax ci kumpa yi
kon boog wax ji lu muy tekki mooy ne ñooñu gis nañ ni arraaf moo gën a yaatu ka kaahin kaahin moom kuy wax ci lu ñëwagul la arraaf nag mooy tur woo xamante ni ëmb na kuy wax ci lu ñëwagul ak lu weesu ak anam gu mu ko mën a bu mu mën a taafontoone moom lay aw pour xam li nga xamante ni kumpa la biddéew lay xool pettaaw lay xool naam suuf si lay rëdd sa loxo lay xool tere ji ca nekk ni yow de nangam ak sàngam nit ñi ba ñu nekkee xale nit ñi dañ doon fooyee loolee xool tere yi ñenn nit ñi naan yow de xoolal lii yoon bu gudd la mooy ni yow sa yoonu wërsëg nangam ak sàngam wax yoo xamante ni ay wax yoo xam ne ñu ngi ko jëlee nag ci ñun ni mel loolee mooy wane ni société askan woo xamante ni ñii dañ ci nekk nit ki bu nga nekkee xale sax mën nga dugg ci yooyo te doo ko xam nit ñi bu ñu nekkee xale dañ doon fooyee loolee tàllal loxo di xool tere yi nekk ci loxo bi ki loxo bi dafa nekk nangam ak sàngam bii dafa sew bii dafa dijji bii dafa nangam ak sàngam di ko wax waaw looloo tax nag mbokk jullit ñi li war nit ñi mooy xeex xalaatin yii ak pas-pas yii waaw nit ñi bari nañu ay pas-pas yoo xamante ni yu bon la yoo xamante ni ñu koy nandal nit ñi ci ay télé ki ay rajo ki ci ay yu bare waaw ala kulli haal wax yii mbokk jullit ñi nga xamante ni Ibn Abdul Wahab indi na ko fii yii wax yëpp nag li ko tax a jóg mooy jéem a tàqatle diggante lu ñu tuddee arraaf ak kaahin ndax ñaar yooyu dañoo ñëw ci hadis yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu dendale leen léegi nag nit ñi bëgg a xam bu ne ci ñoom ñaar lu muy firi romboon na mbokk jullit ñi ñu waxoon le borom xam-xam yi werante nañ ci ñaari baat yooyu mooy arraaf ak kaahin ginnaaw gi nga xamante ni dëppoo nañu ni ku nekk ci ñoom ñaar day wax ci kumpa ku nekk ci ñoom ñaar day woote yoo xam lu fàddu waaye nag ban moo ci ban lan moo ci lan li waxoon nañ la li gën a wér daal mooy ni ñaari tur yooyu mooy arraaf ak kaahin buñ ci indee benn bu ñëwee rek ne man ata arraafan aw man ata kaahinan ku dikkal arraaf wala ku dikkal kaahin bu boobaa lu muy tekki benn ci ñoom ñaar lañu indi lu muy tekki mooy képp kuy woote woo xam li nga xamante ni mooy lu kumpa la lu fàddu la waaw moo xam nag lu fàddu loolee lu weesu la wala lu ñëwagul moo xam lu fàddu loolee muy woote ne xam na ko yoon gi mu mën a aw ne moom ca lay aw pour xam ko ay jinde lay jëflanteel biddéew lay xool ak naam pettaw lay sànneek moo xam lu mu mënti def waaye nag bu nekkee ni ñoom ñaar dañoo ñëw kon nu mu ñëw ci yenn xadiis yi ñu dendale leen indi bu ne ci ñoom ñaar dendale ko beneen bi bu boobaa bu ne ci ñoom ñaar dafay am maana waxoon nañ la bu boobaa arraaf lu muy tekki mooy ki nga xamante ni day woote woo xam kumpa yi nga xamante ni weesu na waaw mooy kon soxna si nga xamante ni mu ngi doon duggi ñu këf lii di pochetam daw naam daw wala ki doon sàmm jékki-jékki benn ci gàtt gi réer ñu ne ko demal ca diw loolee weesu na ba pare demal ca diw de kookee de gisaanekat la mu seetal la fan la mbir mi ne mu dem ci diw boobee diw bi naan ko mbir pochette boobee de ki ko jël mu ngi Colobane maquette Colobane bi waaw mu ngi maquette Colobane ba mu ko jëlee caaro yi mu maquette Colobane la dem yu mel noonu kookee mu ngi wax ci kumpa goo xamante ni weesu na amma bu nekkee lu ñëwagul la moo ni waa ji mu ngi bëgg a dugg ci sëy néegub sëy wala boog am na commerce bu mu bëgg ubbi wala tukki goo xamante ni mbébét na ko ñu ne ko demal ci diw mu seetal la ndax mbir mi baax na jig na la mu dem ñaadam yi dem ci nit wala woo ko wala téléphoné ko mu xam ne mu mën jokkoo ak moom kooku naan ko li nga bëgg a dugg de soxna si nangam ak sàngam borom wërsëg la kii boo ci duggee sa wërsëg dina ubbeeku wala kii moom boo ci duggee ñetti fan la ñuy am mu tënji la naam ay yoo xamante ni mu ngi am ci société bi nit ñi di ko gëm waaw bu boobaa kookee kaahin lañ koy tuddee amma kii wax nag ci li weesu boobee arraaf lañ koy tuddee naam ñoom ñaar ñëpp nekk ñoo xamante ni tookee lañu kenn baaxul ci ñoom ñaar ñëpp kenn baaxul ci ñoom ñaar ñëpp nit ñu yées lañu société koo xamante ni bëri nañ ci day dellu ginnaaw rek naam yow
وقال ابن عباس رضي الله عنه في قوم يكتبون أبا جاد وينظرون في النجوم ما أرى من فعل ذلك له عند الله من خلاق. léegi nag mu rotal benn wax joo xamante ni Abdullah ibn Abbas di àndandoo yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi moo ko wax ji nag ñi ko toxal nettali ko ci seen téere ci càllale yu wér bari na ci borom xam-xam yi bokk na ci Abdurazaq as-San'ani bokk na ci Abubakar ibn Abi Shayba ku nekk ci ñoom ñaar bind na téere tuddee ko musannaf rotal ci lu ni mel al-Bayhaqi tamit ci al-Kubra rotal na lu ni mel ak ñeneen sax ñu nekkul ñoom muy càllale gu wér bu yegg ci Ibn Abbas wax ji it askan nañ ko yonant bi nettali nañ ne yonant bi moo wax lu ni mel waaye xadis boobee mawdu la mooy bu ñu sos la wérul lu wér daal mooy wax ji waxu Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma day wax nag mu ne fii qawmin day wax ci ay nit yoo xamante ni yaktubuuna abajad abajad mbokk jullit mu ne dañuy bind abajad lan mooy abajad lii lañ tuddee ci arab xisaabal jummal di nga gis léeg-léeg Sénégal ñoo xamante ni dañuy wax ci télé yeeg rajo yi naam jamono amoon na ci ay at ci ginnaaw a ginnaaw ñu doon dee yenn nit yoo xamante ni ñenn ñi dee nañu naam nekkoon université Sénégal yi di jàngale ñu leen di invité ci yenn émission télé yi ñu indi tableau yore kere naan la mim bi mooy nangam daal bi mooy nangam siin bi mooy nangam waaw boo ko boolee nangam la leen loolu lañ tuddee xisaab aljummal xisaab aljummal nag dafa yàgg na lool ci kaw suuf xeet yu jiitu yi nga déggee mooy al umam al saamiya mooy al fenkiyin yeeg mooy kanaaniyin ashuriyin muy xeet yu yàgg yooyu dañ ko doon def yahut yi tamit dañ koy def l'islam tamit waa l'islam lañ koy def waaw loolee nag mooy lan mooy ni xuruf yi nga xamante ne xaraf yi nga xam ne la ñuy jëfandikoo ci làkk moo xam làkk arab la wala la ibriya wala aramiya wala làkk yooyu daal làkk bu ne am na ay xaraf waaw am na ay xaraf a ba ta sa yi mooy araf yi mooy ni dañuy jël araf yooyu nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ci làkk wi kon ci làkk arab masalan yi ñuy wax ñu dajale ko benn façon dajalin waaw dajale ko benn façon dajalin léegi nag di ko jëfandikoo ci ay mbir loolee comme ni ma la koy yàgg na xurufu abajad mooy ay xuruf la masalan dañuy dagg xuruf ñu ne abajad hawaz xutti kalimun shahfas qarashat shaxasa dadaa yii mooy xuruf abajad léegi nag xarfu bu nekk ci yii dañ koy jox benn lim masalan alif bi ñu ne mooy benn la alif bi mooy benn alif waaxid alif benn la baa bi isnayn baa bi mooy ñaar jiim bi mooy ñett daal bi mooy ñeent ha mooy juróom waaw bi mooy juróom benn zaay bi mooy juróom ñaar xaa bi mooy juróom ñett to mooy juróom ñeent yaa mooy fukk waaw tey jii ku tudd Muhammad da nga naan mim bi loole dinañ mim bu ñu paree ci loolu balaa ñuy ñëw si loole sax bu ñu paree ci yooyu yii muy jiitu ñu jox bu nekk ñu jox ko benn bu ci jiitu muy alif bi ba ci yaa bi ñu jox leen bu nekk benn ba mu yegg fukk bu ñu paree ci loole nag araf yu des yi ñuy dem nag ci al asharat jox leen par 10 fukk jël kaaf bi jox ko muy ñaar fukk lam bi di fanweer mim bi di ñeent fukk nun bi di juróom fukk siin bi di juróom benn fukk aynu bi di juróom ñaar fukk faa bi di juróom ñetti fukk saad bi di juróom ñeenti fukk bu ñu paree ci yooyu ñu dugg nag ci par 100 téeméer xaaf bi ñu def ko muy téeméer raa bi mooy ñaar téeméer shin bi mooy ñetti téeméer taa bi mooy ñeenti téeméer
tha bi mooy juróomi téeméer xa bi mooy juróom benn téeméer daal bi mooy juróom-ñaari téeméer daat bi mooy juróom-ñetti téeméer va bi mooy juróom-ñeenti téeméer xayn bi mooy alf mooy junni mooy junni waaw araf bu nekk jox nañ ko aw lim léegi bu kon mu ñëwee ci Muhammad ne mim bi de mooy ñeent fukk mim bi mooy ñeent fukk waaw noonu la ñuy def mim bi mooy ñeent fukk lii mooy nangam ak sangam araf bu nekk ñu jox ko calculer nag boole loolu lañ tuddee xisaab al jummal léegi nag xisaab boobee dafa am ñaari jëfandikoo buñ koy jëfandikoo benn bi dagan na benn bi daganu di nga ne ma ban moo ci dagan bu ci daganu bu nekkee ni da ngay jëfandikoo lii nii xisaab bi araf bu nekk ñu jox ko naam aw limam bu nekkee da nga ko jëfandikoo ngir mbir moo xamante ni bu dagan la masalan pour xam taarix date sama doom bi juddu ci ban at la juddu ban weer la juddu naam li xew-xew bi nangam ak sàngam waa mën gi amoon bi njëkk am naam ban at la am dënu yu mag yi xewoon ca nangam ak sàngam ban at la am diw ban at la faatu wala ñu jëfandikoo ko pour jàngal xale wi nan lay ijjee yooyu yëpp dagan na te borom xam-xam yi dañ koy jëfandikoo pour wax taarix benn mbir tey yi bu ñu bindee seeni abyaat bind ay way léeg-léeg dañuy bind ci yii lañuy bind pour wax la kañ laa pare ci téere wi boo demee ci qawlul mufiid ibnu Usaymin dafay nettali jële ci sëriñam boobee di Abdurahman as-Saadi mu ne ba ñu tabaxee seen dëkk boobu Unayza jàkka ju mag ja dañ ko tabaxee ba pare moom borom xam-xam boobee di Saadi dafa bind ay way pour wax jàkka ji pare na te kañ la pare mu ne taarixuhu xiina intaha qawlul munibi ixfir lana mu ne jàkka ji mu ngi pare jamono ji nga xam ne al munib mooy kuy dellu ci yàlla di tuub ba muy wax muy tolloog ba muy wax waxam ji ixfir lana boobee boo ko xamee araf bu nekk ñaata lañ ko jox ci xisaabul jummal di nga xam ban at la bëgg a wax moom parce que ixfir lana li ci jiitu mooy alif bi te waxoon nañ la alif mooy benn nga ngëb ne alif mooy benn xayn bi moo ci toppaat waxoon nañ la xayn bi mooy junni mooy alf junni mooy junni la ca topp ixfir lana faa bi moo ci topp naam ixfir lana naam faa bi moo ci topp naam ixfir lana naam faa bi moo ci topp faa bi di tolloog naam di tolloog juróom-ñetti fukk muy 80 juróom-ñetti fukk ba ci topp ixfir lana raa bi moo ci topp raa bi di tolloog ñaar téeméer laam bi moo ci topp di tolloog fanweer nuun bi moo ci topp di tolloog juróom fukk ak alif muy benn loolu yëpp boo ko boolee bu ne nga boole ko da lay jox atum junni ak ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar 1362 waaw 1362 kon boog lii jëfandikoo ko ci yu mel nii pour xam taarix bind taarix benn mbir waaw bind wax ni li ma bind way yi ma bind xasida bi ñaata bayt la jëfandikoo xuruf yi ak lim bu nekk xarf bu nekk lim gi ñu ko jox loolu dagan na waaye nag mu am beneen jëfandikoo goo xamante ni nag boobee la Ibn Abbas di wax fii mooy daganul mooy bu daganul bi mooy ni yi nga xamante ni gisaanekat yeeg njabarkat yeeg ñay feeñ ci télé yi moom la ñuy def mooy ni jëfandikoo araf yi jàpp ni mën nga ko jëfandikoo ak araf bu nekk ak lim gi nga ko jox pour mën a xam kumpa xam lan mooy xew xam nit ki kañ lay dee adduna bi kañ lay tukki naam kañ lay tukki yow noo tudd man maa ngi tudd Muhammad
Muhammad nangam ak sangam miim bi mooy nangam xaa bi mooy nangam miim bi mooy daal bi loolu boo ko boolee nangam ak sangam kon boog loolee nangam ak sangam lay tekki ci sa dund boobee moom dafa xaram boobu nag la Ibn Abbas di wax fii di wax ni ñu ne day wax ci ñoo xamante ni dañuy jëfandikoo xuruf yi ci anam bi ci xisaabu jummal bii ñu la wax araf bu nekk ñu jox ko aw lim mu ne ñuy def loole wa yanduruuna fi nujum di xool biddéew yi jàpp ni biddéew yi am na ay jeexintal ci kaw suuf biddéew yi mën nga ci xool ba xam lay dox ci kaw suuf ndax biddéew yi ñoom ñooy doxal adduna bi mu ne maa ara aw maa ura bu ne maa ara mooy ni xamaluma leen bu ne maa ura mooy njortuluma leen njortuluma kuy def loole wala xawma kuy def loole am na ca yàlla nasib am na ca wàll mooy ni ku mel noonu amul tus ci yàlla loole nag lu muy tekki mooy ni kuy def loole yéeféer la li tax mu nekk yéeféer ndax woote gi muy woote woo xam lii di kumpa te rombon na bu dul benn du ñaar yoon ni lii di kumpa moom yàlla subhanahu wa taala rek moo ko xam kon boo képp kuy woote woo xam kumpa moo ni xam moom mu ngi woote woo melokaan benn woo xamante ni kenn jagoowu ko ku dul yàlla subhanahu wa taala te ku ni defee kooke attem mooy lan moo ni yéeféer la lii la waxu Ibn Abbas bi di tekki donc kon boog xurufu abajad mooy araf yii ci bu ne ñu jox ko lim loolee am na jëfandikoo bu baax boo xamante ni dagan na yàgg na ci kaw suuf waaye am na jëfandikoo boo xamante ni nag baaxul mooy ñooñu nekk ci télé yeeg yooyu wala di ko firi alquran naan la baat bii ñëw ci alquran naam baat bii ñëw ni mu ngi boo ko nattablee dina la jox ñeent fukki junni ak ñaar la lay jox te ñeent fukki junni ak ñaar loolu mooy baatinu xawma lan ak lan te loolee mooy rawxaanu nangam ak sangam loolu lu muy tekki nangam sangam wala diw mi nekk candidat ci élection yi waaw dama xool turam waaw loolu la waa ji waxoon rek élection 2000 kenn ci xalif général yu nekkoon Sénégal dee na nag yàgg na waxoon fii ne ki fi nekkoon président ci at yooyu moom mooy gañe ñu ñëw kookee ñi gañe ko mu waxoon ko Sénégal yëpp dégg ko kookee ñu gañe ko bañ ko gañee am kenn koo xamante ni nekkoon Sénégal ñeme yàlla lool am rajo gu siw Sénégal naam am rajo gu siw Sénégal moom ak kookee bokk tarixa te moomee amoon rajo bi dafa contrôle buur bu fa nekkoon di wax waaye ba seen sëriñ woowee mais ko bokkuñu ñi gox bi lañ nekk ñi gox bale mais ñoom ñëpp ñu bokk tarixa ba nit ñi xamee ni sëriñ bi li mu waxoon dara wéru ci ki mu ne woon mooy gañe keñee nañ ko waaw ba mu jël roppalaan génn Sénégal dem yoonam naam kële di ko bëgg a layel borom rajo boobee rajo bu siw Sénégal di ko layel naan man kii li mu wax noonu di ko utal ay lay naan nax boo xoolee ci nee na boo xoolee ci xisaabul jummal kii Abdu la tudd kii Abdu la tudd kii Abdu la tudd kii Abdu la tudd looloo tax mu wax loole mooy ni ba mu jëfee xisaab bi gis na kii ayn la ba ak daal te ñoom ñaar ñëpp noonu lañ tudd moo tax mu wax loole ku mën a xam loole kay mën nga xam ni Abdu boobee lu ci tegu bu mënee xam loole mën nga xam Abdu boobee lu ci tegu muy waxi neen moo tax ñooñu bu ñu xëyee dee nit ñi nag bëgg leen def tey jii ay personnage ay nit yu mag ci dëkk wi ñu liggéeyal Sénégal ba jug fi da lay jaaxal waaw moo ni ñun Sénégal képp koo xamante ni dee na baax na même bu nekk ba mu fi nekkee li muy woo nit ñi dafa wuteeg diine l'islam wala leerul ñun Sénégal képp koo xamante ni jug na di jaamaarloog buur yi baax na même bu nekkee pas-pas bi mu am dara baaxu ci ñun Sénégal képp ku ñuy wax suñu mbir mu àdduna kooko baax na même bu nekkee diine suba ak ngoon li mu ciy wax li mu ciy def mu ngi koy yàq waaw te nag li ñu war a bàyyi xel ñun doomu Sénégal mooy li gën a rëy ci ñun ñu am ko muy moomeel muy trésor mooy suñu diine lépp lu ko yàq képp ku ko yàq nañu xam ne kookee baaxul waaw bu ñu amoon àdduna bu mel ni bu ne nay yàlla mi ni panal neex te diine gi baaxul nañu xam ne loolee baaxul waaye bu ñu amoon diine gu dëgër
même bu nekkee ni aduna gi ñu ngi ciy ay tolof tolof loolee lu baax la ndax nag aduna du des di jeex alaxira moo fiy des te alaxira nag dafay neex lu la koy neexal mooy diine gu baax te diine gu baax fii lañ ko mën a amee doo dem ba foofee naan rabbi irji'un yàlla delloon doo ko def waaw ñun Sénégal war nañu bàyyiwaat xel lu baax nan la ñuy xalaatee ban misaan la ñu am ban balance la ñu am pour peser nit ñi xool kan moo baax ak ku baaxul waruñu ko xool ci ay sant waruñu ko xool ci ay tarixa waruñu ko xool ci kii mooy génn di manifester di nangam ak sang wala kii mooy yore parti sangam misaan bi mooy lan allazi la yatish mooy balance bi nga xam ne du tooñ du jéng mooy lan mooy alquran ak sunna waaw mooy alquran ak sunna waaw yal nañu yàlla dimbali ba dëkk wi tegu ci alquran ak sunna waaw moo xam kër yi moo xam gox-goxaan yi moo xam askan wi moo xam dëkk wi yëpp ci lépp lu tubaab bi tuddee échelle yëpp dëkk yëpp fépp ñu alquran ak sunna rek moo fay wax alquran ak sunna rek mooy jiit wi mu nekk imaamu nit ñi yal na yàlla def loolee raxas nag Sénégal ci bépp pas-pas boo xamante ni baaxul naam bépp pas-pas bépp xalaatin boo xam ne baaxul yàlla dimbali naam ba raxas Sénégal ci loole ba mu set wicc hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalil arrahman muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man amana bihi ila yawmi ddin subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh